أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبكي نسانتات يالله جلتي وننتم بي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كي جتاي فك أغنار بتاي في سورة آل عمران آية تيمير أجرم يتفك لنورتان بليتاي ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير فين تعاون ديمبو يلا واحد جوليت ني لو بري كي جهاد ci ghazwatu uhud ak la fa xew ak nat bi nga xamne yalla nat na len ko bañ mana ragne nafiq yi ak way gem yi borom gem yu degeer yi ak borom gem yu woyef yi jihad doñu nga xamne moy du'a bakan fofu la ci yam ci sar wi ñew ci banen anamu jihad moy jihadu du'a alal bul fatene inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum yalla dafa jënd ci way gëm ni seen bakkan motax ñuy jihad doon defen bakkan da cey def te yaakar ci aljana yalla waye yalla dafa jënd ci way gëm ni seeni alal ngeeg lam ko jënde moy bi an lahumul janna kon waxna ci jihadun nafs legi mi ngi ñew ci jihadul mal mune wala yahsabanna bum jortu alladheena ñi nga xamne yabqaluna danañu nay bima ci alal jo xamne ataahum dikke na len ko Allahu yalla alal jo xamne yalla mo len ko jox te du sen ngambar du sen xam xam du sen tay yu bari du sen man man waye min fadlihi lepp ci ngeenelul yalla ñaati won nga gis jambar ju dul noppulu nango ligey lol fum tollu ma ngay kerti kerti am jafé ko lol waye ku melut nonu ku doyadi wala ko xamne sax ak farlom def na lu bare bare yalla wursugal ko lu bare ñaati won nga gis borom xel mu woyof lol ku musut yewut yalla wursugal ko alal borom xel mu reey di wut am teko kon alal min fadlihi ngeneelul yalla motax kiko yalla jox dafa wara xamne yefi yalla la yor wa atuhum mimma lillahi alladhi ataakum mimma lillah ala li yalla wa khanna wa anfiqu mimma ja'alakum musta'lafina fi lol nga xamne yalla dalen te wutal yalla ko def sen lool ngeen wutuko ci kon depart len ko fu neex yalla mi nga xamne nak dañu dajale alal ba nopi di nay buñu yaakarne alal joj ñi dajale nay ba azaka bu te waré sax duñ ko genné duñ te dimbalé kuñ tané huwa lola khayran aw yulalahum ñellem buñ yaakarne lola lu bax la ci ñom bal dedet huwa lola kay sharrun aw khayla lahum ñellem lolu aw khayla musiba la alal dafa am haqq yalla te moy bu ci azaka waré nga genné ci azaka ya xam bay kat bi bay am nisab ya xam borom jurgi sammu bi borom xali nagi bay bay yi geleem yi ya xam commerçant bi wala yow mi liggey fu lu meuna doon ba am ci alal du mat ni xaf haq yalla moy bu azaka jote nga genné ko dox ko ñango wara dox waye lolu moy farata gi nafile gi moy jokku nga ngay jokku say mbokk ci alal gi di len ci dimbalé dimbalé ga ngay dimbalé way neew doole yi way haajo way lolu yit lu mënta ñak la ci alal alal du jumtu kay bo xamné nit ki da ko wara dajalé di ca top banu bakkanam wala mu diko xey ay mbokam wala mu diko fogeri wo lolu amul solo kon ni def lolu buñu yaakarne lola khayran aw yulal lahum ñellen balli fene huwa mom sharrun aw haylan lahum ñellen haywa nu muy deme yalla ne sa yutawquna danañ len ndombal danañ len takal ndomba taw ndomba ak ba ma alal joju nga xamne bakilu nayon nañ bi ci mom yowmal qiyamah bes tenci alal joju day soppe ku jaan laxatu ci seeni dokku melni ay ndombay baat di len mat ci wet gu ne lolun la ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam fere ci sahihul bukhari
yonent bi neena man ataahu allahu maalan falam yu'addi zakatahu musila lahu yawm alqiyamati shujaan aqra. Kepp ko yalla jox alal azaka warti gennewuko joxewuko yalla dana ko misalal alal ja mepitel ko ci alal ja daf ko muy jaam ju mat jaam ja laazu ci batam diko mat nan ko ana maluk ana kanzuk may salal may la ga don denc li la yont wax summa tala mu jang wala yahsabanna alladhina yabqaluna bima ataahum allah min fadlihi huwa khayran lahum ba ay ni ja kon sa yu tawaquna danañ len ndombal danañ len takal ndomba muy jaan ma alal joon nga xamne baqilu nay nañ bi mom yawmal qiyamah walillahi ñel na yalla mirasu samawati donuk asaman yi groom ñaar wal ardi ak suuf yalla moy al awwal waye moy al akhir mo ñeek mo muju moy donu asaman ye suuf yi ak li ci bir wallahu yalla khabirun aji dagn kum fala bima ca li nga xamne ta'maluna dagn ko def yalla ku yeerna ku xam la lepp lo xamne yene ngi koy def dara umbu ko laqad sami'a degna allahu yalla qawla alladhina wahi mi nga xamne qalu waxnañ ne inna allaha naka yalla faqir aji nakala xam nga wax nañ ci xari uhud ak la ci xew ak yeen ci wara jangé lu bari yalla soñé ci du'a alal rawat na di ca génné azaka di ca samonté ak haqq yalla subhanahu wa ta'ala ak gënaaw lool yépp nak kon yéfer yi xéx nañu julit ñi ci touranté dara julit ñi di jihad di muñ yalla soñnaat len ci du'a alal ngir yalla waye yahudi bayiwun ahlul kitab bayiwun ñi ngay continuer di xex ak julit ñi ci seen lamagn di len jema fitnal ci seen diine bëgg leena wedd lo bëgg leena murtad lo ñoñu la borom bi di waxal ci aya bi di laqad sami'a allahu qawla alladhina qalu inna allaha faqir aya bo xamne liko taxawati niko ibnu abbas netle neena sayyidna abu bakr ni siddiq mo dem ci kër go xamne ay yahud ñofa nek fekk yahudiya dajalo ci benn way ku ñu wax Finhas mu bokkon ci seeni borom xam xam Abu Bakar ne Finhas momu wayhaka ittaqillaha wa aslim fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadan rasulun min 'indillahi qad ja'akum bil haqq min 'indihi tajidunahu maktuban 'indakum fit tawrat wal injil ay gore ragalal yalla te duggu ci l'islam wallahi yow xam nga ne Muhammad yonent bu baye ko ci yalla la lim len indil deug la gu baye ko ci yalla te lolu bind nañ ko jang ngeen ko ci tawrat ak injil Finhas ne wallahi ya Aba Bakr ma bina ila Allah min hajatin wa innahu ilayna la faqir ne ko Abu Bakr ñun amuñ soxla ci yalla yalla moñu soxlo yalla mo ñak moñu soxlo subhanallah ne ko ñun duñ toroxlu jëm ci yalla comme ni mi toroxlo jëm ci ñun ñun way doyu lañu wul ci yalla ma natabarra'u ilayhi kama yatabarra'u ilayna wa inna 'anhu la'aghniya walau kana ghaniyan mastaqraba minna kama yaz'umu sahibukum yalla bu womalon bu sakku ñu lebal ko bobu alquran waccene man dhal ladhi yuqridu allaha qardan hasana yahudiya def ko occasion di wax ni waw muhammad comme sa yalla gi dafa ñak ba bay sakku ko ko lebal koku yeyowul ñu diko jaamu ak di yaakar ci mom dara wallahi wax fi ne bu doon ku womal la duñu lepp comme niko seen waji di waxe wax ko wax yu geegi dayo yoy sayyidna abou bakkar nar door Finhas momu door bu metti nako walladhi nafsi bi yadihi lawla al-ahdu alladhi baynana wa baynaka la darat 'unuqaka ya adu wallah may gën ci yalla ñor sama bakkan bu duto nak ko leere giñ fekk ak yeen dana tour sa dret dana la fat Finhas dok dem ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nako ya muhammad undur ila ma sana'a bi sahibuk khala lima sa waji sa abou bakkar ni limma def yaronte ni wa abou bakkar lutax nga def li sayyidna abou bakkar nako nonu yalla bi dafa wax ju reey neena yalla ku ñak la ñom ñoo womal motax ma mer ngir yalla dama meral yalla door ko ci xar kanamam Finhas comme yahudi ñom jombu ñoo wax lu dul deug weddi lool ne deet li mu wax ne mako wax waxumako alquran wacc
yalla wacc deugal li sayna abubakar wax laqad sami'a degna allah yalla qawla alladhina wahi ñooñu nga xamne qalu wax nañ ne inna allah naka yalla faqirun ku ñakala wa na'nu nun a'miyaa ñoy way womal non yalla yoy yahud yoy di wax lolu yalla degna len yahudi waxna la ba alquran watene mang zal ladhi yuqrib allah qardan hasanan lañ ne yalla ku ñak la bay lepp ci ñun waye yahudi waxon nañ yadullahi ma'lula loob yalla dañ ko yew amul dara muy waxi ñuy ñaaw yo xamni da nañ ko wax jëme ci borom bi subhanahu wa ta'ala mo tax yalla ne sama ko mu dañ bind ma lol nga xamne xalu wax nañ ko wax ju bon joj ñuy jëme ci borom bi dañ ko bind dañ jox ndigal malaika yi ñu bind ko wa qatlahum danañ bind seenu ray al anbiya yonentou ya bi haqantu lu deug ray ga seeni mam yu yag doon ray ay yonentou dañ len ko bindal say mam say tosan ak li ñu yag yagal lepp luñ def donte yow fekke wo man na am sax jundi at nga dooro juddu fekk fi jëf joju deug ko gërem ko contant jëf ju diko fougré wo dañ lay jappé jëf joju comme yow ya ko jëf ndax bo fekkon bañ koy defit da ngay def ni ñoom motax yalla di wax ak yahudi ray gi ngeen ray yonentou ya tan ray yonentou ya seen imam yu yag lañ waye ñom dañu d'accord ci lool dañu contane ci lool motax mu ne wa dañu bind qatlahum seenu ray al anbiya yonentou ya bi ghayr haqqin ci lool deug wa naqulu dañu len wax zuqu muslim adhab al hariq mbugalum lak bis nga ñew ñu dugal len safara nan len zuqu muslim adhab al hariq mbugalum lak dalika lolou bima ci sawbu la nga xamne qaddamat jital nako aydikum sen loxo mbugal momu muy lak ci bir safara ak ni safara tangé nim metté lu len ko yobé moy liñu def ci sen loxo ñaawte bakkar yi ñu def wa anallahu wa yalla mom lay sabbi wallahi min deen muy aji togn lil abid ñel jami dafa bok ci mandu yalla mbugal gi ni mbugal ki def lu bon fay aw yu ki def lu rafat xel mo nangul ñaar ne ci aduna ki di gor gorlu di baye xel yalla boromam di watandiku lepp lu bon di gor gorlu ci lu bax ke baxandiku nek te la ko neex lu ko neex def xamewul lu bax lu bon ëlëk ñu ne faat nañ fele lepp duay tabbi geej dekki amul hisab amul a dedet mbiri du deme nonu lu ko nan mandu yalla dañuy lak anamu motax muné dalika lolou mbugal ma ak lu metti metti bima ni taw bo ci la nga xamné qaddamat jital nako ay bikum sen loxo wan la na yalla laysa bi wallahi den muy aji togn lil abid ñal jamm yalla du aji togn ay jammam wallam fiqatu fahal du mubalagha waye nasab la jango ci alfiya ibn malik leg le baat bi dañ koy teug teginu fiqatu mubalagha mu wutu yaa nasab buñu waron def ci mujjuga yalla du aptone kat buy togn ay jamm alladheena ñi nga xamne qalu wax nañ ne nañ inna allaha naka yalla aahida dehalna ilayna jëm ci ñun an la nu'mina ñu baña gëm li rasulin ñel ban yonentu hatta ya'tiyana ludul daf ñoo dikkal bi qurbanin ci absarah ta'kuluhu babdana lek ko am naru sabara yahudi ñoy lay wedd giñ weddi yonentabi sallallahu alayhi wa sallam di wax na ñun kat yalla haahida mo dehalon yalla mo jëlon ci ñun ko lere mo ñu digalon mo ñu denkon ci tawrat alla mu'mina ne buñ gëm li rasul ñeel dan yonentu hatta ya'tiyana lu dul daf ñoo dikke bi qurbanin ci absarah qurban ci kaxaan moy dereb bi ñuy tour ngir yalla wala jaamako xaram bi sax dereb jamu tour ngir jaamoko xaramam julit bi dereb bi ñuy tour ngir jaamoko boromam adi hajji hadiyu ma muy def lolu qurban la tebeski mi ngay defit qurban la ngente qurban la kon gëlen giñ lot wala nak wiñ rendi xar miñ rendi bay wiñ rendi ginar gi dereb bi ñuy tour ngir yalla saraal ko joxe ko ngir yalla lolu wala ndigal lu baye ko ci yalla nga jëfé ko lolu moy qurban baat bi nak gënaayat lool lepp looy do ay ngir yalla ak lu mëna doon rek loolu qurban la kon nañ ko firé sarax
ñu né yalla mo leen denkon ci tawrat né buñu gëm ben yonentu bu wax na yalla ko yonni loolu da fay indi ab sarah tek saqulhu dana lek ko annaru safara safara bay ko ci asman ñu lek sarah bo dafa bok ci mbax ak jagle yi yalla defal yonent bi xetam sallallahu alayhi wa sallam da ngay genné sarah yow aji sa'idi jox ko aji yeyo mu jëfëndiko sarah bi yalla fay la aw yu xet ye jitu won amuñ loolu ñom dañ daan genné sarah tek bu ko yalla nango safara ñoo lek ko waye sarah ken daw ko jarino yalla jangal nañu loolu sha qabil azhabil ñaari doomi yonent yalla adam alayhi salam watlu alayhim naba'a ya adam bil haqq watlu alayhim jangal netlil sa xet khabaru ñaari doomi yonent yalla adam iz qarraba qurbanan bi nga xamene kumut ñom ñaar genné na absaram yalla nangul kenn ka kata dess nangulut ko kam nangul safaray ñew lek saraba kam nangulut lam faraon bam fam ko bayoon la koy fekkat fatuqbil min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar koka nak ñaan japp ko mu ne mbokk ma dama lay ray qala la ahsulannak mbokk ma ne ko yalla kat moma nangul te yalla kimi nangul moy ni ko ragal innama yataqabbalullahu min al-muttaqin ne ko bu la ne ay ma ngi ni rayma bo talé so lo jëm ci man ngir rayma man day duma massa yëkëti sama lo jëme ci yow ngir ray la ba wax da jeex legi nak yahudi ay ni di lay seenu wedd yonent bi na daño jangon ci tawrat yalla digal len denk len ne buñu jëm ben yonent lu dul dafa indi qurban safara juge ci asman lek ko yalla ne yonent bi tontul qul na len qad ja'akum dikal na len rusulun ay yonentu min qabli ndek sama bil bayyinat ci ay layu lar ndek may ñew yalla yebalon na ay yonentu ñu indil len ay bayyinat ay firne yu lar nañ wi wonane ci yalla lañ joge ndaw yalla lañ wabil ladhi indil len lolu nga xamne qultum wax ngeen ko lol ngeen di sappu yonentu ye indil nañ len ko waye da ngeen weddi yemulen ci weddi da ngeen ray yonentu ya falima ana lutax qataltumuhum yan raylen lutax ngeen ray yonentu yalla ya in kuntum dem nek ngeen sadiqina di way deggu wax nañ ko bataay banu israël liñ ray ci ay yonentu bari na lol motax yalla ngagn ñu len ci lu bari donte ñi muy waxal seeni maam yu yag defon jëf jëf waye nak comme ñom dañu and ci jëf jëf dañ ca contane dañ koy fougré wo mu jappé len comme ñom ñoo jëf jëf ci seen lox mo ramu len di laj fali ma qataltumuhum an lu tax ngeen ray yonentu yoy indi won ay bayinat indi len qurban yo xamne safara lek nako comme ni ngi koy laje mu defal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam muñ loko nako budé wedd nañ la bum la nakare ndax du yow lañu jëk weddi fa in kadzabuka buñ la weddé faqad kunziba weddi won nañ rusulun ay yonentu yu bari yu mag min qablika la lañ jëk jëk yalla dila yoni yoni won na ay yonentu yu bari ay yonentu yu mag waye yonentu yu bari yu mag seenu nit wedd nañ len kon royal ci ñom defal ni ñom te yonentu yoy ñu wedd yit jaawu dikke won nañ indi won nañ bil bayinat ci ay finde ay lay yu leer nañ ni indi won nañ ay lay yu leer wi wonane ay yonentu yalla lañ wa zubur indi won nañ ay téré asaman zabur mom lañ jamu zubur zabur fa'un la boor maana maful moy luñ bind matu ay téré lañ indi won yo xamne dafa fef dal ay hikma ay warata ay njariñ wal kitab ak téré al munir bay aji leral téwul ñu wedd len kon yow buñ la wedde bum la nakari ndax du yow lañ ñëk weddi donte yow lañuy mujjé weddi ndax yaay yonentou mujj jamono la jitu yonentou sallallahu alayhi wasallam weddi ab yonentou musibal won halkane la won taxayd la won waye ginaaw yonentou sallallahu alayhi wasallam ba adnay tukki gem ab yonentou mom musibal halkane la taxayd la ku ñewat ginaaw muhammad na yalla koy yoni koku dañ ko wara weddi amul ray rayel amul masla amul ni la ko waxe nañ ko déggé ni nañ ko jappé ni dédé kum mana doon na yalla ko yoni ba adnay tukki koga waxul deug
jaadul kan di sik sak ci ay ndiram ay lañ ko wara wedd ci nam gëna léré nam gëna wéré ndax loolu lañu alcorane jangal loolu moy diine l'islam kullu nafsin bepp bakan dha'iqatul maut aji masla adde bakan bu ne besu de ñu ñew mu de te julli ci gëmne manam ci dul julli gëmne bu de rek fa la lepp li yam waye yow julli bi gëmo lol bo de fa la lepp li tambalé fa lañ lay déclé hisab ak yéne topat ci ay xéewal wala ci ay xafan yépp fofu lay doora xawé متشعر بن عون ولو أن إذا متنا تركنا لكان الموت أسهل كل شيء ولكننا إذا متنا بعثنا ونسأل بعده عن كل شيء بفكر نبندنيو باينو كن ده موجنا يوم بلونة واي بندن دنيا دكال لدن لب لن مسجف يالله نتلنيو aji deba nopi bi mebet ya laytani qaddamtu li hayati aka neexon ma jital ma jef ju baax jo xamna ko jital li hayati ñel sama dundu da xamne ko deug dundu ma ngay tambali gnaaw de kullu nafsin bepp bakan bu ma don rek da'iqatul maut aji masla de wa innama tuwaffawna ta defna matal len ujurakum seni fay yowmal qiyamati bespenki aduna du karu fay kaw jef la ëlëk yowmal qiyam moy karu fay jef amu fa faman zuhziha kusari lef nako anin nari wal safara wa udkhila dugalef ko al janna koku faqad faza fi'na ku yalla soril safara musul la ci safara dugal la al janna koku mo am fawz faqad faza ta'ana yalla ngi yalla bolé wamal hayatu de dundu ad-dunya bay aji soufé dundu aduna bi du dara illa mata'ul ghurur ludul yobul waru aduna ab jaar way la dafa melni ay tolla yo xam dafa wara jaar ngir liggey faw nga wacc rek dem ci keur ga fekk fa sa liggey nak motax kuko jappé non rek noppulu dundu aduna bi lu fuy niru lu am solo lu fuy niru xewal du dara lulul ak woro la rek la tumbulawunna defna natulen fi amwalikum ci seni alal wa anfusikum ak ci sen bakkan wala tasma'unna te da ngeen deg min allazina ti ñooñu nga xamne utu dikkes na len alkitaba tere min qablikum ka la len jekon wa min allazina ati nga xamne ashraqu bokkale nañ ak yalla da ngeen deg ci ñoom adam lor wax yu ñaaw kasiran lu bari waye wa in tasbiru bu ngeen muñe wa tattaqu ngeen ragal yalla fa inna zalika naka lolu min azmil umur mi ngi bok ci dogu ngiri mi ngi bok ci ngiri nga xamne war na tax do ma dem ni dogu farlu yalla di wax ne julit bi na faaw nay sentu ay nat yalla kum gëna bëgg ci ay jaamam ku gëna reuy ak ngëm ëpp ak dogu gëna reuy ay nap da la nap fi am walikum ci seeni alal waye wa am fusukum da la nap ci seen bakkan tag leen ay febar tag leen ay jafé jafé jël ay bakkan wala tasma'un nata da ngeen degg min alladheena utu kitaba ci ahlul kitab da ngeen ñoon nga xam dañ leena joxon téré min qablikum jëk yeen da ngeen degg ci seen lamagn ومن الذين اشركوا اكثر مشركون اذن كثيرا وحي لور وحي نياو يبال داني واخني يونت بي تا جامون ني نك تا مدينه صلى الله عليه وسلم بس دا فدون سيتي كين تي انصاري سعد بن عباده ور امبام ورو سي غرو امبام اسامه بن زيد رمو تيم بنتي فك عبد الله بن ابي بن سلول منافق بن مكبا واخني صاح بوبا dugugut ci islam te mom nak dugum ci islam ci lamine dong leen waye ak ngeum mustam ci xolam mu tok ak ay ahlul kitab ak ay mushrikoon benen yoonte bi djubé mu jël loxom wala kalam taske bakaram ak gemignam nan yoonte bi bu len xala sen pend bi bu ñu fo xeral yoonte bi taxaw di jang ci ñom alquran benen wo ci yalla mu ne wa li ngay wax amna solo neexna waye amuñ ci soxla bu ñewati fi diñu ko wax togal ba ko ko soxla ñewal la nga wax ko ak mom
moda yalla diko wane wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan katira da ngeen deg wax yu ñaaw ay lor yu bari yu baye ko ci ñono te ba legi kep ku jog dublu yalla na sentu ay nattu ci wet gu ne waye na sentu ay wax yu ñaaw ay tuuma yu ko baye ko fu ne ci nit ñi wa in tasbiru bu ngeen muñe wa tattaqu ngeen ragal yalla yeen di jankontel ci ay jafé jafé bu ngeen ko muñé lor yi ngeen di dégg bu ngeen ko muñé natou yi bu ngeen ko muñé wa tattaqu ta ngeen ragal yalla fa inna dhalika lulu min azmil umur mi bok ci dogu ngiri wa fatlikul ta fatli if ba nga xamé né akha jappuna wala jëlna allah yalla ميثاق الذين دهلوا بنا قمنا اوتوا ضعفنا لهم الكتاب تيره با يالا جيلي ميثاق وخون نان لا موي حد بو خام دنج كو فد لي تي اي نغن مالني دنج كو ييو تي بومو نغن با يالا جيلي ميثاق تي اهل الكتاب جانغال لين تي سين تيره تي التوراه اك انجيل ياب نلان لا توبينه دا نين كو ليرال الناس ملوكان يونت بي ني جوخلان bes bu feene kum fek ngay dundu da nga leral nit dina ci lañ jangor mi ngi ni ndax ñu gëm ko la tubayyinunahu da ngeen ko leral linnaasi ñeel nit ñi wala taktumunahu te du ngeen ko neub mi sax xob lañ jëlo na yalla nanguko waye fa nababuhu sanni nañ ko bi yonent bi feene mandare jangor yep feen ci mom fa nababuhu zannin sanni nañ mi sax bobu sanni nañ ko wala buhurin ta ganaawi seen ginaaw fatte fatil nañ ko ñang koy lendeumal ñang koy neub ñang koy wedd ngir lam fognetum aduna rek ngir seen intérêt yo xamne mo len te duggu ci l'islam motax mu ne washtaraw jende nañ bi ci lolu misaq bobu ñu fatantono yalla mom lañ jende sama nan jek khalilan bu tuti moy ngir ñu aduna lu neew rek lo xamne ci lañuy dundu fa bi sa bonna ma lol nga xamne yashtaru nga lañ ko jende amut ci aduna lu jar ngay bayyi yalla wala ngay bayyi ndigulul yalla ci dara aduna dara jaru ko mune la tahsabanna bul ndortu alladheena ñooñu nga xamne yafrahuuna danañ deg bima ca lolu nga xamne ataw dikke nañ ko lolu ñu def moy neub gi neub melokaanu yoonte bi nanguñ ko leral di deddulo nit ñi l'islam ba nopi di contane di seen def lolu yamun taw yuhibuna ni beug an yuhmadu santef len bima ci lo xamne lam yafalu defuñ ko beug ku len sant beug ku len gërem ci jëf do xamne ñom defuñ ko beug nañ nit ñu naw len sant len na ñom ño am xam xam ño nek ci ngub te ñom nekkun ci ngub dañu sang dañu neub deug mo tax yalla meral len kon def nañ ñawte ba nopi reer nañ reeral nit ñi beug ku len sant ci ñom ño ginde ko ño nek ci ngub yalla ne bul ndortu ñooñu di def lolu fala tahsabannahum bu len ndortu mukk ñuy nek bi mafasatin ci ta'al bu len jappé way ta'al mukk ñuy mucc min al'adabi ci mbugal lolu um yalla len adabun mbugal alimun mu metti mbugal muy mettal moy ndaxar Allah yawmal qiyam lolu ibn abbas radiyallahu anhu la mi ngi wacc ci ahlul kitab dafa am li len yonent bi laaj ñu neub ko wax ko lanen ba nopi nak contane ci neub gogu ñu neub deug yalla xamal na yoonte bi lepp ne ko bul yaakar ne yahudi lolu ñuy def da leen jariñ dara lolu ñuy def da leen mussel ci mbugal bal walahum adhabun alim walillahi ajsa'la ñeel yalla mulku samawati nguruk asmani wal ardi ashuf yalla rek moy bour mom rek mo am ngor lepp lu nek asman ye soufi ci souf kilifteum ci souf ngouram la nek kon naka lañuy waxe ne yalla faqir la yalla mi mom asman ye ak souf wallahu ta yalla qadirun ko am katan la aji man la ala kulli shay'in ci lepp dara tawuko naka lañuy waxe ne yalla faqir la